mbokk yi asalaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ndokkeel leen ci bisu tey bi nga xamante ni bis la boo xamante ni bisu wor la wor da cee soqe ko ay wor waaye bis la boo xam ne jam-jami xool daf cee soqe ko jam-jami xool daf cee soqe ko bis bii nag Seydina Ousseynou di doom Seydina Alioune di maami Cheikh Abdou Khadir Jeylani moom Ousseynou moomu ca lañu ko rey ca Karbala bés bi itam di tam xarit Sidna Hassan di maame Cheikh na Tidiane Chérif moom Hassan tamit di doomi Sidna Ali moom it dañu ko ca lañ ko rey soxnaam moo ko posone mbokk yi ñaari warangoogu yoo xamante ni ay sëti Seydina Muhammad lan ko def moo tax wor du jóge mukk ci àdduna dama xëy tey nag def benn statut ma def ne un cœur brisé c'est très dur teg ci ne une trahison c'est très dur ma teg ci ne ça vient toujours nag là où on l'attendait pas ma tegaat ci ne mais on aura toujours du courage xam naa ñi jàng tubaab ñu baal ma waaye xam naa comprendre rek mooy li am solo mooy jam-jami xol dafa metti nit ku nu jam ci xol dafa metti léeg-léeg nga diggaaleeg nit ndeysaan moo xam relation amoureux la moo xam relation amitié la moo xam relation ci wàllu liggéey la moo xam relation bu mën a doon ci mbokk bu mën a doon nga diggaale ak nit ndeysaan moom mu gaañ la ci xol gaañ bu méttee métti mooy daf lay def lu métti loo xamante ni daf lay métti lool wala mu wor la moo tax trahison boobu dama xëy tey def ko statut ak cœur brisé boobu ndax bis bi daf ñuy fàttali loolu ma teg ci ne nag day jóge toujours ci koo xamante ni yow doo ko woon yaakaare maanaam ci moom ni kii kat dina la lor wala dina la teg lu la métti wala dina la trahir dina la wor dama cee teg ne mais on aura toujours du courage maanaam toujours njàmbaar gi ak jom ji xoolal Seydina Ousseynou ca Karbala foofu la ñu jëm Ousseynou xamoon na ne bu demee du dil si ak bakken dafay dee parce que ñamuy fekk ji bañ nanu ko lool ñamuy fekk ji ay nooni maamam la noonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee daf fi bàyyi Aboubacar Omar Ousmane ak Ali mais ñoom ñeenti ñi ñëpp Aboubacar kese lañu ci rayul Aboubacar ci nettali li gën a siiw ci li borom xam-xam yi wax keroog bi Seydina Muhammad di gàddaay jóge Màkka jëm Madina xuntu ma mu duggoon nga xam ne moom la Aboubacar jëloon tànkam bii fàtte ko pax mi ñàngoor yu nekkoon ñàngoor yi bëgg a ziyaare xeeñtu leeru Seydina Muhammad bëgg a gis yonent bi tax mënatu koo muñ mu matt Aboubacar matt goog mu mattoon Aboubacar wax nañ ne dangar jooju moo dem ba moo bokk na ci li yóbbu Aboubacar yowmal xiyaam moo ko rey maanaam daal lu mën a am rek ci gàttal pour ñu bañ a guddee loolu tax ñu jóg waaye Aboubacar daal kenn reyu ko moom dafa dee naturel Seydina Omar ibn Khattab dañ koo rey toogee ne 10 ans xilaafa rasulullahi alayhi salaatu wasalaam moom Omar Ousmane bun Affan bi fi Omar jugee Ousmane bun Affan moo fi toogee nag xilaafa gi 12 ans moom Ousmane door a dem Seydina Alioune ñëw moom Alioune nag bi mu ñëwee toogee na xilaafa gi 6 ans moom Alioune Abou Talib ñu door koo rey Ousmane dañ koo rey Alioune dañ koo rey Seydina Omar ibn Khattab dañ koo rey kon bi fi yonent bi jógee wor yooyu ak naaféq yi ak trahison bi ak cœur brisé boobu maanaam jam-jami xol yi moom yonent bi mu fi jógee nag noonu yi gën a fësal loolu di ko def njabootam mbokk yi xoolal lii waa kër Seydina Muhammad ku attana lalal leen ay pexe ngir ray leen ne da nga bëgg ñu jeex ci kaw suuf ñoom waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te kat ki ko def dafa war ñii ma lay bëgg a wax war na yàlla war na rasulullahi war na baayam bi ko jur moom Yazid ndax Maawiya moo jur Yazid mooy taawam mu woo ko ne ko yaay sama taaw comme maa ngi waaj a génn àdduna nag dama bëgg waa kër rasulullahi nga fonk leen jox leen cër ndax lii ma tooge ñoom ñoo ko moom donte dama la koy jox nga téel leen ko mu ne ko waa bàyyi d'accord naa ndekk yow dafa nar a wor kooku nag am bref pour wax yëf yi gën a gàtt moo woolu Ousseynou fële ca Karbala dajeeg ànd ak nooni Seydina Muhammad nooni l'islam wor baayam bi ko waxoon ne waa kër rasulullahi na ngi leen fonk wor Seydina Muhammad mi nga xamante ni bu baayam jotoo ci xilaafa rasulullahi moom moo tax wor l'islam wor yàlla mi nga xamante ni moo wàcce diine ji wàcce l'islam bi jox ko Seydina Muhammad muy responsable bi yàlla fonk waa kër Seydina Muhammad moom mu ñëw nag ne dama bëgg a jeexal waa kër Seydina Muhammad ci kaw suuf mbokk yi ana lan moo gën a ñaaw lii ana lan moo gën a ñaaw lii Yazid def muy
dafa taxaw ne mboolem kuy koo xam ne waa kër Rasulullah nga dama bëgg ñu rey la benn daretu yeneen bi dootul des ci kaw suuf jël Ousseynou ak waa kër Rasulullah toroxal leen xañ leen jàmm xañ leen salaam jox maanaam duñu lekk duñu naan amuñu joxu leen seen hadiya seen cër seenu dem ba ñoom ña nga xamante ni ñoo taxaw pour rey waa kër Rasulullah bind ko ay leetar ngir wor ko wor ñëwaat na mbokk yi ne ko Ousseynou ñëwal nga waaruñu ñëwal nga jël sa xilaafa Rasulullah maam ji Rasulullah Ousseynou dëgg-dëgg boobu ba tey ñu ngi lay woo Ousseynou yabal benn rakkam buñ naan Muslim ñu ay doomi bay lañu yabal ko bi Muslim demee nekk ak ñoom ndeke ñu ngi koy fexeel nanu fexele woon Rasulullah alayhi salaatu wasalaam aqaama indahum shahran yuraaji'uhum walam yujibuhu bal maalu ila sajami ndeke xoolal yonent bi dañ ko téye woon weer ca Taïf ne ko toogal dina la wool waa dëkk bi ñoom ñëpp ñu gëm la bu ko defee 1 mois la fa def moom Seydina Muhammad xoolal loolu ndeke yooyu ñu ngi koy lalal ay plan ba 1 mois yi matin ñu woo xale yi dëkk ba ak dofi dëkk ba ak xaji dëkk ba ak mboolem loo xam ne lor la bu mën a lor leen ñëw ngir lor yonent bi waaye booba taxu ñoo jóg mbokk yi ñu envoyé Ousseynou ay lettres yu bari Ousseynou yabal Muslim ne ko jiituma maa ngi topp ci sa ginnaaw Muslim dem ñu dalal ko sa bu julli jotee ñu julleeg moom mu nekk ak moom ndekete boobu yëpp ñu ngi koy lalal ay plan ba bis rek la ñu ñëw fexeel Muslim rey Muslim moomu ba pare bind ci turi Muslim bind ci Ousseynou ne ko man la Muslim Ousseynou ñëwal fii moom leer na la nga ma yónni woon dox naa ko lépp rafet na sotti na Ousseynou ñëwal Ousseynou jàpp ne Muslim la pour Ousseynou jàpp ne Muslim la waaye Ousseynou xamoon na ne dëgg-dëgg maamam waxoon na ko ne moom Seydina Muhammad ne ko dëgg-dëgg nag Ousseynou Karbala ngay des te ki lay rey kanamu xaj wala kanamu mbaam xoox lay yore kanamu yéefar bu ñàng lay yore Ousseynou ànd ak njabootu Seydina Muhammad ne gaa yi topp leen ma waaye jigéenam ba ndeysaan ne ko Ousseynou bul dem Ousseynou boo demee dañ lay rey mandarga bi ma sunu maam joxoon Rasulullah alayhi salaatu wasalaam joxoon na ma suuf si wax tàll ne ma téye ko denc ko saa bu suuf sa xonkee xamal ne wor ñëw na xamal ne jam-jami xol ñëw na te ñi leen koy def ay nafeq la ñuy doon mbokk Yezid moomu moo woolu Ousseynou ca Karbala Ousseynou ànd ak njaboot gi dem da ngay dégg waykat yi naan Ousseynou naanul Maymuna naanul keroog Maymuna du nit fas la fasam wa moo tuddoon Maymuna moom Ousseynou naanul Maymuna naanul keroog ndax keroog Karbala metti woon na Karbala xiif nañu Karbala mar nañu ñoom jullit ya Karbala sonn nañu ñoom jullit ya ndax dañ leen fa jiitu gasal leen ay ndëgg sërëx amatuñu pexe Ousseynou ak waa kër Rasulullah alayhi salaatu wasalaam àndandoo toog di xaar Ousseynou ak waa kër Rasulullah alayhi salaatu wasalaam nekk fa xiif nekk fa mar nekk fa ci ay jafe-jafe waaye seen njàmbaar ga ahlu baytu rasul duñu daw ahlu baytu muxtaar duñu daw dañuy jeex ñoom waa kër Seydina Muhammad Ousseynou ànd ak waa kër Rasulullah Karbala metti loolu fasam wa di xeex moom Ousseynou muy xeex njaboot gi yëpp di xeex waaye ndeysaan ñu dem ba mar lool moom Ousseynou xale bu ndaw bu mu abboon àndaloon di Abbas histoire bu gudd la mbokk yi mar naan lool Ousseynou bëggal ko ndox waaye fasu Ousseynou woowee di Maymuna mar naan lool ku ne xam ne ne bàyyi ma dafa war di naan gileem yi yan war nga xamante ni dañuy xeex dañoo bëgg di naan mënuñoo naan ndax yéefar yi baare nanu teen ba yéefar yi nangu nanu ndox ma yéefar yi jamete nanu mboolem ñoo nga xam ne Ousseynou àndoon nag ñoom mbokk yi wor boo xamante ni wor nanu ko waa kër Seydina Muhammad moo xewoon ci bisu tey bi ñu tudde bisu Karbala ñu tudde bisu Tamxarit ca Karbala la xewe woon Ousseynou ànd ak waa kër Rasulullah Yezid wor waaye def li ñuy tudde jami xol ci waa kër Seydina Muhammad ray leen ray bu ñaaw mbokk yi Ousseynou naanul Maymuna naanul keroog ci gii ji kaw sara la nii naane wallahi Ousseynou ak Hassan nag ñooy doon sangi jeuni aljanna ñoom Ousseynou ak Seydina Hassan nga xam ne mooy maami Cheikh Tidiane Chérif mbokk yi wor boobu moo am keroog ca Karbala wor googu moo am bi fi Seydina Muhammad juddoo ñu rey ay saxaabaam Seydina Omar ibn Khattab dañ koo rey Seydina Ousmane bun Affan dañ koo rey Seydina Ali Abu Talib dañ koo rey mbokk yi Maawiya toogi xilaafa ga ba mu demee ba nar a dem ca la woo doomam ja taawam ba Yazid ne ko Yazid mu ne ko naam mu ne ko lii waa kër Rasulullah la seen alal la ñoo ko moom bu mu fi jógee nag leen ko dencat Yazid
buñ ko soxlaa jox leen ko. Yazid na nga fonk waa kër Seydina Muhammad, Yazid na nga leen jox cër, Yazid na nga leen xurmaal, Yazid na ngay jox waa kër Rasulullah seen hadiya. Yazid moomu moo wor woo waa kër Rasulullah yi xañ leen teraanga ba ñu sonn lool, jóge daw dem Medina, jóge Medina daw dem Makka. mu topp leen rek di leen woo di yónni ay leetar ba ñu yónni Muslim moom Ousseynou. Muslim dem ñu rey ko ba pare bind ci turam yónnee ko Ousseynou ne ko man la Muslim, ñëwal fii leer na. Ousseynou ànd ak waa kër Rasulullah dem Karbala. keroog bu Ousseynou demee mbokk yi gis nga rey bu ñaaw ba nu ko rey, waaye moom Ousseynou nekk yow maamam Seydina Muhammad ne woon na ko Ousseynou bis bi ñu lay rey bisu tam xarit lay doon. Ousseynou fan lay reyee Karbala lay doon. Ousseynou dëgg nag ki lay rey kanamu mbaam xoox lay yore, kanamu yëfër bu ñàkk lay yore. Ousseynou noonu la histoire ba demee ñu rey ko moog waa kër Rasulullah. mbokk yi loolu métti na moo am ci bisu tey bii nga xamante ni mooy bisu tam xarit. moo tax bi ma xëyee ma bind ne un cœur brisé c'est très dur, une trahison c'est très dur et ça vient toujours là où on l'attendait pas. dëgg fi mu jógee way juram wa mu Yazid moom way juram wa di Maawiya sant ko woon loolu, waaye war na way juram wa Maawiya, war na Rasulullah mi yàlla dénk l'islam bi, war na yàlla mi nga xamante ni moo yónni woon Sayyiduna Muhammad moom Yazid. loolu kon jóge na foo xam ne waru fa woon a jóge, xaaruñu ko xaarewuñu ko fa woon, ndax moom Yazid way juram wa di Maawiya jullit la te toogee na xilaaf ak Rasulullah alayhi salaatu wasalaam dénk ko waa kër Rasulullah mu ñëw war. trahison ñëw na ndax waa kër Seydina Muhammad yi nga xam ne bu l'islam wàccee ñoom la, seen maam la, bu l'islam wàccee amee doole seen maam la. dëgg ñoom nag war nañ leen ba rey leen ba ñu dee. dëgg rey ba ñu leen rey mbokk yi metti na ci ñoom, waaye metti na ci ñun ñi nga xam ne ñooy bëggee, ñooy sopp, ñoo gëm te yaakaar Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. metti na cœur brisé la def ci ñun. tey boo toogee bésu tam xarit di nga xam ne sa xol neexul ndax waa kër Rasulullah yi lañ leen def keroog ca Karbala. mbokk yi lii mooy li xew ci tam xarit tabarakallahu mu ngi noonu. kon looloo tax mu bind statut boobu. ma waxaale si bala may tëj, boo gisatee nit posté dara ci statut am c'est pas obligatoire nga lire statut jàmbur. kon boo xoolee statut jàmbur nga gis ci loo xamante ni jàpp nga ne peut-être daf la laal yow, kon soppil sa jikko, ndax yow kon loolu sa jikko la. bu fekkee da nga seetaan statut jàmbur mu wax bind ci wala mu def benn vidéo nga ne waaw kii de man lay waxal, dafa mel ni yow loolu sa jikko la. kon li nit ki di xalaat ak li ngay xalaat yow bokkul. lii moo tax ma bind li nga xamante ni mooy statut. peut-être am ñoo xam ne jàpp nañ ne dafa am lu ku may gaarwaale, waaye nit ñi amoon jot. ñun bu ñu xëyee kenn rek la ñuy daw di ko toppi, mooy monsieur l'argent. moom rek la ñuy daw di ko toppi. boo ñu jàppee dañu lay jàpp, boo ñu bàyyee dañu lay bàyyi. adduna méttiwul. ma ne le temps passe, nous n'avons pas assez de temps. adduna yàggul, on n'a que peu de temps. donc il faut la vivre aisément. donc kon nit ñi amuñu jot. koo fi jàpp dalay jàpp, koo fi bàyyi dala naan yàlla dem daw toppi ki ñuy tuddee monsieur l'argent. kooku la nit ñi tal, mais du ay gaarwaale wala ay jotee kenn déedéet. statut yi ngeen di lire naan diw ku muy gaarwaale wala man lay waxal, loolu bàyyi leen ko. en général man dina may dal, te man dinaa gis nit statut dara rek mu am solo ma capturer ko, parce que man dama bokk ci ñi nga xamante ni toujours damay jàngat. même bu nit ki saaga dinaa jàngat kii lan moo tax mu saaga. même bu ma nit xasee wala nit xas nit wala nit def benn action dinaa jéem a jàngat lan moo waral loolu. mbokk yi loolu nag nanu ko bàyyi xel. boo gisatee nit statut dara da ngay fexe jàng ci. bu fekkee sa jikko la soppeekul, parce que doon sa jikko mooy tax yow nga jàpp ne peut-être kii kat man lay waxal wala am na ko muy waxal. donc loolu moo xewoon ci bis bii di bisu tamxarit. loolu moo xewoon ci waa kër Rasulullah yi, mooy jam-jam boo xamante ni métti na lool ñu jam ko waa kër Rasulullah yi. trahison boo xam ne métti na lool ñu trahir ko waa kër Rasulullah yi. ak fi mu jógee nga xam ne waru fa woon jóge, moom yaakaare wun woon ne foofu lay jóge. mbokk yi ñetteel bi mooy courage bi Ousseynou am moom ak Assane ak waa kër Rasulullah yi. courage bi nu am ba gëm ne tey dee taxaw na waaye du ñu daw. moo tax man la ahlu baytu muxtaar du ñu daw dañuy jeex. boo leen dee jeexal sax ñoom waa kër Rasulullah du ñu daw mukk. kon mu ngi noonu Sidna Hassan di maami Cheikh doomu Sidna Ali di maami Cheikh na Tidiane Chérif bésu tam xarit la ko jàpp, soxnaam posone wor ñëw na. mbokk yi Ousseynou di doomi Sidna Ali
di maami Cheikh Abdou Khadir Jilani bésu tam xarit lañ ko rey ca Karbala. Yazid bun Maawiya moo def jëf ju ñaaw jooju ànd ko naafiq ya moo tax innal munafiqina fi dërkil asfali minan naari naafiq yi daal yàlla nañ ci yàlla musal mooy kii wax ci làmmeñam dinaa ànd ak yow gëm naa la waaye ndekete lim la dencal ci xolam musiba naarullahi la loolu moo yàgg a am mooy am ba tey kon booy ànd ak nit mu wor la moo xam relation amoureuse la moo xam relation amitié la moo xam relation familiale la moo xam relation fu koo xam da nga bokk ak moom liggéey xamal ne loolu c'est pas la première fois du guleet wor yàgg na ci àdduna jam-jame xol yàgg na ci àdduna te dina jóge toujours ci foo xamante ne foogee woo ko dina jóge toujours ci koo xam ne fooge yaakaari woo ko woon loolu waaye nag toujours del am courage rek ndax yàlla jeexul incha allah histoire bi nag gën na gudd lii waaye dañ ko def am bref rek pour ndokkeel leen ci bis bu màgg bi xamal leen ne bis bii nag bis bu metti la ci waa kër Sidna Muhammad ak ñun ñiy bëggee rasulullah yi ñun ñi nga xamante ni dañoo bëgg waa kër Sidna Muhammad ndax bul fàttee mukk ne yaa ahla bayti rasulillahi hubbukumu fardun min allahi fil qur'ani anzalahu bëgg waa kër rasulullah yi farata la boo xam ne yàlla ko digle ci alquran yakfikumu min azizil fakhri annakumu man lam yusalli alaykum la salata lahu kon waa kër rasulullah yi am ngeen ndam waa kër rasulullah yàlla leen faral waa kër rasulullah yéen ki leen jur mooy sayyiduna Muhammad mi gën ci jaam yi waa kër rasulullah yi yal na leen yàlla defal jàmm mboolem surafaaw yi ñu ngi leen di ndokkeel mboolem surafaaw yi ñu ngi leen di masaw mboolem surafaaw ñu ngi leen di ñaanal yàlla gudd fan wér yal na ngeen sut seen maam fan waaye yal na ngeen donnu leeru seen maam donnu ngeen ko waaye yal na yàgg barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam fi ñoomoon fay mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na nu yàlla niital yoon te musal nu ci noonu ba beneen yoon mu wax leneen lu am njëriñ incha allah.